waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk mi laa ngi laaj bu xoromu ndax nit mën naa doon am murid te du amul sëriñ loolu day am nay anam yu bari yu ci mën a waxe bi jiitu mooy bu dee ci la ñuy wax murid ci islaaxu sufiyanke yi jubluwaay sufiyanke yi lu ñuy wax murid kooku mënta doon am murid te doo am sëriñ bu fekkee ne ci suñ tarixa murid yi bii nga jublu ndax ni mën naa doon am murid bokk njëmal suñ ci waa doon murid te doo am sëriñ loolu dañu xool loo jublu ci sëriñ bu dee sëriñ ci ëpp li ëpp ci sëriñ bu lu xew tey nii nga naan diw daal moo ma neex rek ci moom laa jokk waaye soxla wu sax doxinu biir ca yenn ya wala man kat ba may tut tànk la ma sama baay jébbaloon diw sàngam waaye soxla woo dox ak moom doxinu biir ci yooyu kooku moom mën ngaa doon murid te doom sëriñ mel noonu fekkee da ngaa jàpp sëriñ mooy ki la jox isnu ci werd boobaa dañuy delloo ci beneen masala boo xam ne gëstukat yi ci murid ñu ci wute lu bari am na luñ ci jàpp waaye nag daw faral di ko leeral lool mooy ndax nit mën naa doon murid te du yor werd wala déet du yor werdu maaxuus wala déet loolu dama daa man loolu ñi mu ma koo wax ñëwoon di doom rek ñi mu ko waaye ñeme naa ne moom jaayante mooy jël werd jaayante Sëriñ Tuubaa mooy jël werd doom moom wala aju ci Sëriñ Tuubaa la bëgg wax bokk mooy jël werd ndax loolu moo ko bindee bopp ñu gis ko wamba ta'alluqu fa yaxsulu bi axdil wirdi sawa'an saaxabal xidmata aw lam yusaaxifa nee na aju mooy nga jël werd moo xam ne boole nga ca xidma wala boole wa ca xidma